waaw màggal gi day moom liñ ci wax leen rek la mooy ndigal loo xamante ne nii muy cant gi ndigal la loo xamante ne nii Serigne Touba moom moo ko joxe woon wax ne bis bii saa bu dikkatee fu mu fekk mbokkum jullit na ma sant la yàlla rawatina taalibe yi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis boo xamante ne nii mbooleem lii lépp ci la amee xéewal gi yëpp ci la amee ndax bis boobu ci la wuti woon ci la jugoon di liggéeyal suñu Boroom tabaaraka wa taala kon bis boobu mooy bis bi nga xamante ne nii ci la lépp amee ci la lépp xewee itam nag mu wax ne saa su dikkatee nañ ma ci sant la yàlla kii sant la yàlla nañ xool moom mooy kan lan moo tax mooy nañ ma sant la yàlla Serigne Touba ba muy dem ci géej gi képp koo xamante ni mas nañ la exilé ci àddina boole nañ la ak koo xamante ne nii may nañ la nga yóbbaale sa doom wala sa soxna wala sa taalibe wala ku lay ngàbbale baas wala dara Serigne Touba mel na moom si képp lañ xam ci koo xamante ne nii bi muy dem mel na moom képp ànd képp gaal yaag bagage yaag tartar yi sëñ Massamba Faty bi nga xamante ni moom la Serigne gam na gaal goon dawul laal suuf wax nañ ni Serigne Touba bi mu ko moom moo ko daan ngàbbal boppam keroog bi mu yéegee ci waax bi sëñ Massamba Faty ko nga yanu ba egg si ci moom bi mu ko yenni ko ci boppu Serigne bi la ko teg moo ko ngàbbal boppam nga xam ne kon loolu li ma julli wax mooy lenn lu ma sa santaane nañ ma ko defal nañ ma ci dimbali amul lenn nag la ma sa ñaan dimbal ci àddina muy bis bi bu ñëwet nañ may sant yàlla muy bis bu 18 safar kon bis boobu ñun fu am murit mën a nekk wóoroo ko yemaleeg dara mais fu nee nag fu waaye mën a nekk dama ci sant la yàlla bu dikkee Cheikh Ahmadul Fadal nag jamono ba mu koy woote moo fi nekkoon xalifa général des mourides yor daraja yi xalifa général des mourides yor daraja yi Cheikhul Khadim yëpp toog ci gàngu naay Cheikhul Khadim woote ko di liggéeyal Serigne Touba liggéey bu rëy bi jumaa ji nii booba liggéey bi murit yaa ngi def seen alal mu tàmbali jumaa ji bëgg na murit yi fii ñu def seen alal mu xam ne liñ koy jox fii la leen koy defal mu dajale leen fi chaque année bu ñu ñëwee dañuy daje fii di ko may ko fi màggal Serigne Abdou Lahad waxoon ne itam pour néeg bi fi waay am bu ëllëgee yomal xiyaam moo lay seere fa kanam suñu Boroom tabaaraka wa taala kere bi su ma bëggee dëkk bi maanaam murit yëpp am fi kër ci la ñëpp riir wut fi am fi kër ba kenn ko ne màggal Tuubaa du ëpp sëriñ du ëpp taalibe du kenn ñëpp kër yëpp ay maase di fees taalibe Serigne Touba bu ne itam boo sañoon am fi kër kon nag taalibe yi moom loolu sëñ Abdou Lahad waxoon rek ne ku fi sama xel indi bi tam sa xel dina la fi indi kon nag ñëw fi ci sam xel daa gën a wóor sëñ Fallou moom moo woote woon màggal gi ñu di ko def ba jamono ji xëy na yii xew nii nag moom ci jamono ñu di ko tudde mbas ñu wax ne am na lu xew ci àddina bi muy tudde mbas mi nga xamante ne nii lu xew la ci àddina bi àddina sépp tekk seen bët mu gàllankoor lu bari ci àddina bi loolu it ñun amuñ ci kàddu ci màggal lu amuñ ci kàddu ñun loolu ñoon ci ginnaaw Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy suñu kilifa tamat lépp suñu kilifa raw nu fuuf ëpp nu xam-xam di borom ak wilaaya di kàng fóore Serigne Touba ñor ko jaral ko léppam mu tàmbalil Serigne Touba loo xam ne kenn mësu koo tàmbalil man maa ngi ci gannaawam lu ci Serigne Mountakha wax benn xalaat mës ci amit benn xalaat lu dul nam ko fekke woon mu wëyee ko noonee rek ndax nee na ñaar rek moo ko fi bàyyi wattu ak sàmm kon nag bis bi ni ko sëriñ bi bëgg woon rek njabootum gépp itam wéyal ko ba mu egsi fii benn xalaat mënu cee am de lu weesu noonee kon loolu ne ci seenu xel dal